الذي في كل سار وفي سفر حماني على ماهر مع الحبس والسفر. baax na la ayca jërëjëf mbokk yi ba tey rek li nga xamante ni noonu lañ koy defee di ànd ak yéen ci li nga xamante ni moo di màggal gi lépp li ngeen bëgg a gis rek ñu fas yéene leen ko wan fi nga xamante ni nag moo di ñetti site internet yi Tacko TV Africa 7 ak People di leen toppal waaye ñu toog ak koo xamante ni nag kilifa goo xamante ni sénégalais yi ñoo ko bëgg ngir taxawaay bi nga xamante ni mi ngi koy taxawee ci yoonu Cheikh Béthio Mame Bambi di Serigne Khadim di doom ci ki nga xamante ni moo di Cheikh bi dama koy bàyyi rek mu nuyoowaat ñi nga xamante ni moo di mbokki internet yi Cheikh bi ñu ngi lay siyaar bu baax di la màggal. asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatuh. siyaare mbokki tànk bi wax jërëjëf Serigne Touba. Serigne Mountakha Bachir yàlla fi yàgg ko amiin. Serigne Cheikh moom Serigne Saliou yàlla fi sax amiin. Serigne Sall ndigal ci yàlla fi yàgg ko ak mbokk yi ak taalibe yi. jaajëf mbégte mi nga xamante ni boobu ba léegi yéen a ngi koy dund tey ñu yegg ci li nga xamante ni moo di bés bi fan la mbégte mi toll. waaw mbégte bi day fi mu toll ci xol. mu ne su ko wax. wallaay dëgg la. ndax Serigne Saliou kat nee na. jëf ju yàlla nangu borom da koy xeeb. jëf ju yàlla nangu nee na borom da koy xeeb. waaw nee na mbirum mbindeef lu tuuti la ci mbirum suñu borom. waaw ndax màggal gi lépp berde la màggal gi waxtu wi la mooy berde. di ko dalee ci ginaar ba ci gëléem waaw loolu mooy màggal gi. di wax sëñ Béthio jaamu Serigne Saliou ba yàlla na ñëri yéen mën suñu borom fekk ko fa. amiin moom mi nga xamante ni li lépp moom la. tey bu ñuy dem ba mel nii di rey nag. ak di jëf. di taaral barab bi lépp lu fi am sëñ Béthio. wallaay dëgg la. moom la ñuy sant bu wér. nga xam ni lii kattanam la ak man-manam. ndax màggal gi kat. jëf la waaye lépp moom la. wallaay jëf na. lii lépp mooma ndax kat ci Zahir. bu njëkk ba train yi njëkk ya ki ka daan dawal day toog ci train bi di dawal. wallaay dëgg la. waaye léegi ka koy dawal ma nga tëdd di ko dawal. ndeysaan. muy Cheikh Béthio Mame Bambi Thiam ma nga tëdd fa mu tëdd. bëtë bi ne jàkk ci ñun. ndeysaan. muy dawal lii foofu. waaw. tey bu ñu toogee ci li nga xamante ni tey bi mu dëddoo léegi toll ci ñeenti at ci Zahir ñu yàgg dund lu mel nii Cheikh bi teguñu ko bët naka ngeen koy yëgee ak naka ngeen koy dundee. waaw moom day ñàkk présence am. feeñ na. ndax moom kenn du moom. wallaay dëgg la. jëmmam ji moom benn jëmmam. mbaax ga. sëñ Béthio ak tabe ja. sëñ Béthio ak borom xam-xam ba ak yaatu ga manqué nañu nag moom. wallaay dëgg la. waaye du fi jóg. du fi jóg mooy maanaam jëfam du fi jóg xol yi mi ngi fi présence am daa mel ni mi ngi fi ndax nitu yàlla nee nañ bu dëddoo àdduna day gën a bëri doole. waaw dooleem nag mi ngi doog a feeñ. ndax lu mënoon daaw mën nañ ko ren. wallaay dëgg la. loolu ak cant la. ab cant la. waaw kaddu gi nga xamante ni moom laay tëjee rek yàggul dara nga yëkkati ko mu sedd xolu sénégalais yëpp ku ci ne am noo ko yëgee ci kaddu yu rafet ci ñi nga xamante ne ñoo di si ay rak nekk fee ca Medinatu Salaam nga yëkkati ay kaddu ne namm nañ leen waaye xamal ni sénégalais penc mi seen pencu baay la bu ñu fa ñëwoon dañuy màggal ni ko sénégalais dundee mu sedd seen xol ban jàngat nga ci am ndax nga ko yëgee. waaw xam nga loolu. loolu moom mënta ñàkk. ndax arab daa ixsaan mooy rafetal. wallaahi. ñooñu suñuy rakk la. ñoo bokk benn deret. ndax ma ne penc bi seen penc baay la. waaw. maanaam Cheikh Béthio leen meññ. wallaay dëgg la. dañ fay am tër. moo tax ma waxee noonu. waaw. ci rafetal ndax suñuy rakk lañu. yàgg danañ mës a ñëw fii. ñoom ay gone lañu rek li ma wax. mbir daa am muy mbir moo xamante ni. xas na ba am. ñoom seen waajur. bu jigéen. waaw. amul benn problème. wallaay ku baax. waaye ñi nekk ci ginnaawam. ñoo ko sañaxal. dégg li ma wax. bu baax. ndigalu sëñ Mountakha nag. mënta ñàkk mooy ndigalu Serigne Touba. man li ma koy conseillé mooy.
def ndigalu Serigne Mountakha bi ndax mooy ndigalu Serigne Touba wallaay dëgg la moom day ab xolam rafet na ku baax la ku tabe la waaye nag ñun duñu négocier ci lu dul ndigal Serigne Touba déedéet Serigne Touba nga doon borom waaw Serigne Touba borom waaw la mu nekk noonu li ma koy digal mooy mu génn ci loolu ñu te tabbi fii te tabbi ñëw ñu ànd liggéey Serigne Touba bi mooy ndigal bàyyi tere ndax ñun fañ tegal suñu tànk duñ fi jóg lu mooy ndigal la moo ndigal ñu bëri ci sénégalais li nga xamante ne gannaaw bi mu amee ginnaaw kilifteef gi ak cër bi nga xamante ne am ngeen ko ci yoonu murit ñu bëri xalaat ne ndax bés mën na ñëw njabootu Serigne Béthio jug dox dem jëli ñi nga xamante ne ñoo di njabootu Soxna Aida ak Soxna Aida ñu àndaat doon benn. jug dox na moom. waaw loolu moom xëy na mbirub yàlla ndax ñun téewuñu kenn. ñun xooxatooluñu kenn. waaw ñun woo na ñëpp sëñ Sall mii nga xamante ni. mooy xalifa bi. jéem na lu ne day Sall. wallaay dëgg la. moom taalal na loxoom ku ne. waaye nag taalal loxo daal fu mu yem. waaw damaa bëgg mango. waaw mango ba ca kaw. waaw nga taxaw ne damaa bëgg mango. boo wutul balaman. waaw loolu jox balaman. waaw loolu di lonk mango. waaw boo ko wutul. doo mënoo lonki mango. léeg-léeg nag mango ni pour déet wat. waaw nga boole ko ca dàmba ja. waaw ànd ak moom ca dàmba ja dem. waaye mango bu nit put mën ta bokk ci dàmba ja. olof waaye moom li ko waroon def na ko muy tàllalal loxo. waaw yónnee ca ñoom loo def na ko. loolu def na ko. waaw yéen sax yéen a ma laaj waaye man. waaw wax jooju dama ko tëraloon. dëgg la waaye waxee indi wax. waaye moom dama koy conseillé mooy na wàcc loolu lépp. te dëlmal seen Tuubaa. wallaay dëgg la. ñi ci ginnaawam. bëgguluñu ko jàmm. ak réer képp lañ koy def réer ak réeram. dëkk gi mooy Touba. mooy Touba. Touba boo fi dëkkatul. waaw nekkoo fi mais yow doo nekkatoo murit. wallaay nekkatoo murit. déedéet. man sama wax. man du ma raay raayal. damay wax dëgg man nag dëgg ma yàq. dëgg la. kenn nit laa koo xamante ni. damay wax dëgg. waaw dëgg bu jotee nag danaa ko wax. wallaay dëgg la. Soxna Aida ku baax la. waaye ndigalu Serigne Touba dafa def lu ko jëfee. loolu moom amul négociation. na ñëw te ànd ak Serigne Sall mii liggéey bi. loolu mooy mbir bi. loolu mooy mbir kuñ ci fekk ñu ànd ak yow. ku tooget ñu wàcc la fa dem. dem ndax ñun dañuy dem. wallaay. sëñ Mountakha ci boppam. moo ñu taal moo ñu puus te mooy Serigne Touba. waaw du fi jug Serigne Touba du fi jug balaa xamoo. waaw mbirum xalif général day murit. waaw nit ñaa ngi koy woyofal. waaye caaxaan de. wallaay du caaxaan. mooy Serigne Touba sëñ Mountakha. waaw kooku lu mu bëgg da nga ko war a def sakatuma muy wax. warta wax ñun ay Baay Faal lañu ci ndigale la ñu wéy bu ñu woon dee leen léegi ñu dee. wallaay dëgg la. waaw amuñu si xel bu ñaar. sëñ Mountakha joxe woon ndigal léegi faatu leen suba suñu mbakkee du ko fekkee. wallaay amuñu si xel ñaar. waaye waxtaan dëgg ca la waaw suñuy rakk yooyee suñuy rakk lañu fii seen béjju bàyyi lañu mooy li ma waxoon daaw waaw moom lay wax ren waaw. waaye moom na xam ni sëñ Tuubaa du morom de te fii laa ko waxee sëñ Tuubaa daa am lu mu wax nee na ku léewtoog man yàlla nga léewtoog wallaay. sama wax nag man fa laa ko yemale fan nga koy yemale. waaw di ñaan wallaay màggal gi nag neex na ba noppi waaw neex na lool. waaw nag yi doy nañ wallaay doy nañ. rey nañuy ginaar rey nañuy xar waaw. waaw taat fa bal lépp a ngi dox gan yi ñëw nañ. gan yi ñëw nañ macha allah mbégte maa ngi. dara manqué wul wallaay. loolu ak cant la waaw. sapeur pompier ngi fi gendarmerie ngi fi police mi ngi fi seen liggéey rafet na. ñu ngi remercier tous les corps diplomates ak les corps de l'armée sécurité am na ndox mi doy na lépp a ngi jalaañoo waaye tamit di gërëm waaw. sénégalais bi nga xamante ne ñooy yaatal liggéey. waaw na presse sénégalais moom ñu ngi leen di gërëm ndax ñoom lépp lu xew ci réew mi wallaay dëgg la. ñu ngi ci ndax li may wax ci journaliste rek mooy waxal li nga xamante ne moo am li am wax ko te bañ a yokk te bañ a wàññi
loolu mooy liggéey sëñ Saliou nee na wax dëgg lu mu jàpp doomu aadama fexe ba mu def dëgg moo ko wax de nee na wax dëgg bu ci jàpp nit fexe ba mu def dëgg ki jàng alxuraan di wax li yàlla digal ci alxuraan lu mu wax dëgg ki jàng xasida di wax li sëñ Bamba bind ci xasida gi wax lu mu wax dëgg ñun kontaan nañ ñu ngi jël sa temps tey bëri na ñu ngi kontaan bu baax a baax di ñu ñaanal màggalu jàmm waaye di jox mbokki internet yi dig daje ci lépp loo xamante ne rek war nañ leen ko toppal ci màggal gi di leen jox dig daje ci beneen numéro jërë ngeen jëf الذي في كل سار وفي سفر